Cheikh Cissé président de l'UNACOIS Yeesal li waral taxawaay bis bi tey monsieur le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko xam nga bi mu jëlee réew mi moo initié bis bu njëkk samedi bu njëkk ci weer bu ne tous les temps de territoire national ñu def set setal wante niñ ko doon doxalee dafa mel ni administration rek ñoo ko daan def ba ma am ay moment mu woo Baydi Agne moo jiite secteur privé bi mu demee ci moom mu ne ko damaa bëgg samedi bi ñëw la set yéen secteur privé ngeen jël ko yaakaar naa ne Sénégal yëpp gis nañ image bi Baydi ñëwee mu woonu à l'unanimité nañu président dafa wax ne samedi bi suñu cër la xam nga nag ku jox commerçant cëru bale dimbale nga ko parce que ñun ñoo moom marché yi te yaakaar naa ne marché moo ëpp lu muy tax bi ñu ko Baydi waxee ñun ñëpp ñu rafetlu ko yaakaar naa ne jour bi mu ko waxee boo ko xoolee war naa mat ay 21 jours boobaak léegi ci presse bi national international ku ne dégg na sport yi di dem nga xam ne li ñuy jox lu ñu fonk la bi loolu amee nag ba ñu def lancement bi pare Baydi wax ne niñ ko def par sectoriel yéen ñi nga xam ne ku ci ne dafa jiite kuréel ku ci ne dem toj sa bopp jënax ca na nga ko mëne ku ne xam ne nag UNACOIS Yeesal moom lii du gan ci moom ndax ku ñëw ci bis bi tey xam ne lii du lu ñu jàng ndax fi ma taxaw nii yaakaar ne mosoon nañu def benn bis bu mel nii te booba temps monsieur le président santaguñu ko le jour même li yàlla def dafa jaar fii gis bis booba marché yëpp tëj ñuy def lu mel nii xam naa ne sax moo ko aspiré à ce que ma woo Baydi ne ko le 7 bi seen bis la muy loo xam ne kontaan nañ ci bu baax di remercier waa marché du port parce que ñoom ñëpp tey ku ñëw fii gisandoo ngeen ko ak man amul benn boutique bu ubbi la ko tàmbalee Place de l'Indépendance ba ngay dem Môle 2 ba ngay dem CCBM kër sama xarit Serigne Boub amul benn l'endroit bu des ba ci Sandaga nettoyé nañ lépp depuis 8 heures ñu ngi fi lépp lu mat a setal nañ ko ñu leen di sant bu baax ñoom waa marché du port di yëgal président de la République ne ko ñun nii rek lañ ñuy doxee ñun secteur privé particulièrement UNACOIS Yeesal ñi nga xam ne tey maa yor seen kàddu lépp loo xam ne politique la bu muy def ci réew mi pare nañ pour jàpp ci parce que ñun secteur privé du ñu mën a def lu may di promouvoir politique bi nga xam ne moom la état di def mënuñu def leneen lii mënu sant nag dafa fekk muy loo xam ne daña fekk ne nam mu ci yebu ci ni ngeen koy waxee Malick Mbaye Peex ku la ci wax nga jël ñu sant yàlla bu baax di remercier le président Mame Thierno bi nga xam ne moo yore section marché du port parce que bis bi mu ñu jox tey parce que ku fi jaar tey te Sénégal yëpp dans le monde entier ba fu nekk ci àddina ñi ngi may woo parce que ñi ngi ko gis en direct kon Mame Thierno gàcce ngalaam di yóbbante wàlla message rek ci ñi bokk ci UNACOIS Yeesal parce que bis ni tey ku ne dégg na ne tous les temps de territoire national les gouverneurs ak responsables UNACOIS yi nekk ci régions yi tey ñi ngi def même li ñuy def léegi la ma ko wax yónnee seen message ak Ziguinchor ak Ndar kon UNACOIS Yeesal moom wuy si na favorablement loolu daal soxna si mooy li nga xam ne moo nu fi dajale tey di sant nag yéen journalistes yi te bëgguñu ku leen di sant en général nga def ko saa soo ko defee ñu ne ñun soxlawuñu sant mais nag wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis mënuñu leen di ñàkk a sant en tout cas ci gàttal daal président moo na woo sant ñu li nga xam ne moom la ñu def répondre nañ favorablement te fii ñu nekk di wax yëg na ko fa mu nekk kon xam na ne dugg ci nopp tëx ba mu ko waxee Baydi mu jot lañu ko ku ci nekk def na ci lam ci war a def di ko dénk rek moom le président njaboot gi notamment marché du port Sénégal yëpp ñi bokk UNACOIS Yeesal ñëpp la UNACOIS di protéger mais fii ay victimes lañ te président foog mu yëg ne marché du port mooy pomo UNACOIS Yeesal lu leen okk dana nu xuri te ku ne xam ne sama jikko sama membre bu ñu laal damay jaral lu nekk awma xarit
ci koo xam ne dafa bunu xatal sama njaboot ñii nekk Sénégal yëpp xam nañ ma depuis 1989 maa ngi yëngatu ci kuréel bi yaakaar naa ne ñi ma déggutit xam nañ ma mais sama membre bu ñu laal jaral na ma lu ne sama xarit ak état yëpp ñu naan président dafa am relation administration nañ ci bàyyi samay nit parce que lu ñu leen laaj ci seen devoir danañ ko def lu ñu leen laaj ci seen devoir danañ ko def seen droit danañ ko def donc il faut que état Sénégal aussi respecter tous les membres de l'UNACOIS notamment secteur privé maa ngi sant nag président de la République bu baax ndax bi mu jëlee réew mi daf ñu woo à l'unanimité ñun secteur privé këram image yi ñëpp gis nañ ko mun nañu léegi lu ma bëggoon mooy da ngeen daan am njàmbat lu ngeen doon def ci ñi ma fi jiitu woon mooy da ngeen daan wax ne état Sénégal dafay jël ay liggéey di ko jox étranger yi loolu nag moo tax ma woo leen li tax ma woo leen ku nekk millionnaire ku am million danaa la def millionnaire ci kàttanu yàlla képp ku nekk millionnaire fas naa yéene nga nekk milliardaire waaye attention à condition que liñ leen di jox ngeen man ko loolu nag yar yi dafa daraat suñ kaw monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na li mu war a def ak ñun ndax nee na liggéey bi fa amati incha allah dana ko jox secteur privé national waaye nag bëgguñu mu jox ñu ko ba noppi ñuy laaj ay avance de démarrage liggéey ba di càng nañ góorgóorlu à ce que liggéey ba mu jox ñu liggéey ko ba réceptionné ko ñu ngi koy sant bu baax itam parce que bi mu ñëwee ki tàcc réew mi ba tey ku ne dégg na ci ay discours am du wax ñaari baatu tudd secteur privé waxu ko da ko jëf bañ xam ko moo tax ku ne xam ne ne commerçant ñi nekk fi ay commerçant lañu ku ne xam ne ne commerçant li mu baaxoo mooy toog ci gannaaw comptoir am kilima set di ko upp su commerçant xëyee suba seet sel blouson di bale dëggal waxu président de la république moo tax waaye commerçant am na ko ko baleel kenn mësul gis ne commerçant muy nekk ci mbedd di bale wante nag comme président moo sol cap ak blouson nekk ci mbedd mi ak le premier ministre kon ñun itam suñu ko santee buñ ñu gisee war nañ fekk suñu grand bu buyee fépp ñëw wan ko ne ko yaa woote parce que yéen ñi nekk fii ñëpp mosu leen a gis may sol li ci ëpp boog su ma ko solee rek damay jël sama valise di dem jël avion di tukki mais su ma nee ci réew mi ay grand bu ngeen xam ci man quand même wante nag lu waay di wuyoo da koy nuroo loolu daal mooy déclaration bi di leen sant di leen gërëm. Directeur exécutif de l'UNACOIS Yessal. Qu'est-ce qui fait l'objet de cette rencontre aujourd'hui? Il est sans équivoque que tout développement d'un pays passe par le don de soi pour la patrie. C'est pour cela que, depuis son accession au pouvoir, le président de la République a initié ces journées de sensibilisation, de salubrité nationale appelées Setal Sunu Réew. À cette occasion, tout le secteur privé et tous les syndicats des travailleurs se sont constitués en un seul homme pour magnifier, pour vivifier son intention. Aujourd'hui, nous l'organisons ici au marché du port parce que le marché constitue un centre de référence national et même international, mais qui vit certains problèmes. Depuis son accession au pouvoir, le président a appelé tout le secteur privé parce qu'il constitue le fer de lance, il constitue la colonne vertébrale, les pionniers du développement endogène, du développement économique de notre pays. Aujourd'hui, nous lui en sommes favorables pour l'accompagner dans l'accomplissement de son mandat, dans l'accomplissement aussi de son projet. Aujourd'hui, nous sommes constitués en un seul homme avec toute la détermination, avec tout l'engagement pour accompagner le président de la République, en l'occurrence Bassirou Diomaye Faye, et son premier ministre. Nous remercions tous les membres de l'UNACOIS Yessal ici présents au marché du port et tous les acteurs qui nous ont accompagnés pour l'accomplissement et pour la réussite de cette belle journée. Oui, le marché du port, c'est un marché, comme je viens tout juste de le dire, c'est un marché de référence. Quand même, c'est un marché voilà, qui a été mis en place depuis 40 ans, mais il court certaines difficultés. Et comme vient de le dire le président de l'UNACOIS Yessal, en fait, il y a des hommes, on peut compter 2 ou 3, qui sont passés dans les tunnels et qui disent que voilà, ce sont des promoteurs et qui ont acheté le bail de la superficie et qui veulent déguerpir les agents, les membres de l'UNACOIS Yessal qui sont ici, qui sont des commerçants comme eux, et ce qui est anormal, et nous appelons le président de la République à prendre toutes les décisions et toutes les dispositions nécessaires pour éradiquer tout cela.